asalaamaaleykum mbokk yi asalaamaaleykum ginnaaw bu ñu sante yàlla julli si yonent bu tedd bi sallallahu alayhi wa sallam ñu leen di nuyu di ñaanal jàmm tey dama xëy di jàng surat alfiil mu doy waar lool alam tara kayfa faala rabbika bi ashabil fiil alam yaj'al kaydahum fi tadlil wa arsala alayhim tayran abaabila tarmihim bi hijaratin min sijilin fa ja'alahum ka'asfin ma'kuul dama xëy di ko jàng tey mu dellu ko fu doy waar. xam nga boo koy jàng daf lay delloo si ñett. benn bi mooy la foi en Dieu, ñaari bi mooy la puissance divine, ñetteel mooy l'humilité. xam nga suraat bi mi ngi wàcc en 570 à la Mecque, mooy at mi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam juddoo. mu nekk laaya bu saaru doy waar sax saaru doy waar gàtt lool, juróomi laaya ko ëmb mais am solo. yàlla sa commencement ba nga naan xanaa gisul leen na ma def ñooñu Abraha nag moom moo jiite woon armée boobu ndax gouverneur la woon si Yémen époque boobu, si empereur bu ñuy wax Abyssinie mooy actuelle Éthiopie. gouverneur la woon donc bu Yémen. moom gisoon na pèlerin yi vraiment jublu gi ñu jublu woon Kaaba ga pour bëgg leen dévier feneen, mu jiital nee ba bëgg yàq Kaaba ga. waaye booba dafa xamul ne rek lu nit di jéem mu sotti boobu yàlla def sa ànd. xooleen ni leen yàlla def rek mu ni leen n'est-il pas rendu moom yàlla leur ruse complètement vain. est-ce que neenalul seeni pexe moom yàlla? nan la ko neenale? ay picc la leen yónnee, ay picc ñu leen di sànni ay xeer yoo xamante ni day tàkk. waa xoolal ñay ni mu toll, xoolal picc ni mu toll. picc mën na dem ba faagaagal ñay ak arme bu toll noonu. moo tax gëm rek am solo, ndax boobu pel nañu jaaxle nañ te mun ñëwoon opposé ak arme boobu, mais xoolal fa yàlla génne ak lam leen faagale. kon lii day won rek ni la foi en Dieu dafa am solo. nit situation boo mën a toll ak lu jamono metti metti waxee lu si yàlla rek te doyloo ko, ndax moo xam na muy indee ndimbalam ak fa mu koy jaarale ak si ban anam la koy def. kooku yàlla rek moo ko yeewu. gis ngeen moo tax surat bi ñu koy jëfandikoo si wàllu vraiment kaaraange bu doy waar la nag si wàllu kaaraange. mu ni ba muy jeexal fa ja'alahum ka'asfin ma'kuulin, maanaam benn lanc la leen def, benn lanc comme de la paille mangé, benn lanc mi ngi mel ni rek bu xiif rek ku gis koo jox lekk benn lump. xoolal picc yi rek nañu tuuteeg nañu oyofe ak nañu def ñaayoo. kon kenn rek moo am kàttan mu yàlla, kenn amu ko. kenn moo am kàttan mu yàlla. wala bu leen neex ma ne wér leen si yàlla ba si jàpp métti dëgg ci dëkk bi jaxasoo, lu ma leen daan wax def leen si yàlla. situation lu metti nit war tam désespoir, da nga war a gëm yàlla doyloo ko wax ko si moom. amul situation bu mënta wëlbati, mais nit ñi léegi nag patience boobu la amatul. da ngay am ko sax at yu mat damay amal léegi, damay am liggéey léegi, damay jàng léegi am liggéey léegi, wala damay am liggéey am alal léegi. boo ko defee jaar foofu te jaar ndànk rek la patience
loolu moo jafe te loolu la war ni ñu war delluwaat ngëm te la foi en Dieu ngëm yàlla moo manqué fi mu nekk. yàlla boo xaaree rek inna Allaaha ma'a saabiriin boo xaaree mu wis la muñ te lu nit am nga rafetlu ko xam ni yàlla mooy joxe te sawal dina ñëw. looluy àddina loolu mooy àddina foog am ñu jiitu am ñu si topp si yéen ginnaaw mënta ñàkk ñëpp mën ñu jiitandoo. tey jii ko xeex bi dëgg libérateur c'est Sonko mais tey kuy jiite Diomaye àddinaa demee noonu dañ koy nangu yàlla su defee rek am na lu tax mu def ëllëg leen mën naa ñëw mais nañ delluwaat si yàlla. moo tax keroog ba metti lu Sonko wax daf ni dafa jàng aaya ba yàlla naan est-ce que yaakaar nga ni danga may wax ni gëm naa li ma la teg natt foog ma mais soo ko nangoo rek jàmm. kon yàlla na yàlla dolli tawfeex dolli wér dolli jàmm si réew mi dama doon fàttali rek ba beneen ñëwaat si beneen jërëjëf.